غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dikk génte ci naafila tey jii guddik ñaar fukkeel gi ak juróom-ñeent ku ca julli la mu julli woon ca guddi ga ko njëkk moom it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp yu njëkkee ak yu mujj la mu julli woon ca guddi ga ko njëkk nag mooy ku julli ñeenti raaka bu ne faatiha benn yoon ak wattiini ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul wallaahu ahad lu ci ne juróomi yoon loolu la julli woon ci guddi ko njëkk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.